Ko xamne mom mo lay tardé tout le temps. Allons disons. Wa fo tollu so mënu ñew da ngay né mom mënu ma ñew nga jox ma adresse man ma dem ci boutique ba wutal sama bop sama vaisselle. Ah gawal kon. Jugal ñu dem. Ah Aïda doomo may tamit ma dal jamm mëna noy touti. Andisu jugal ñu dem nak baye sa yi ngay def. Bo togué deklu ma rek di nga dégg. Légui man mi la waxon dama lay yobbu boutique ba nga def say achat. Indil na la lu dak neex. Keur Seigne Saliou Vaisselle indil nañu solution bu mucc ayib bo xamné du aajo ngay déplacer wu di rang ba say tank di metti. Bonne solution Andisu. Solution bi du lenn ludul ñu tok fi ma défal la sa achat yépp. Ñu livrer lako fi nga tok ni bala ma fe djugge ma jappale la nga ranger say vaisselle ma djegge c'est la expliquer la gis nga li application mobile la application bi gis nga liñ ci bind KSSV relation client KSSV nak dafa ñew pour simplifier ñu ñun ñi nga xamne dañuy jënd ay vaisselle pour suñu biir kër ak ñi nga xamne dañuy jënd di jaayaat li ci gëna neex seen services commerciaux yi ils sont extraordinairement disponibles lepp lo xamne soxla nga ko ci seen biir boutique ñu jëlal lako ci nu mu gaawé légui ay capture di lacc prix xewi na dé combien amatul ci réew mi ak wa kër Seigne Saliou Vaisselle rek moy jox sa téléphone ma télécharger lako suko défé doto sonn doto ma sonn ah Sénégal KSSV Cœur Serigne Saliou Vaisselle waaw ñew leen ñu jaay leen en gros mani dem di rang ci boutique di laccé prix jeexna tay légui Cœur Serigne Saliou Vaisselle indil na leen application mobile ngir ngeen mëna def seen achat yépp carré leen ko ci application bi mi ngi tuddu KSSV relation client via Play Store wala Apple Store texte nga inscrire ou ngir mëna am ay avantages yu bare bi application ak efficace KSSV relation client li ngay deg ni du sonare wa livreur bola mani Sénégal neexul ba neexul waye keur Serigne Saliou Vaisselle ya fi ne.